wax ne sababu gaybati ya anna laaha araada an anaala minhu jeexa wa an akoona shafian li xaw mi wa an akoona xaadiman fi daw mi li tax ma dem ci géej gi mooy suñu borom dafa namoon ma làq daraja boo xam ne ginnaaw yonente bi sallallahu alayhi wa sallam kenn dootu ko am ci mbindeef wa an akoona an anaala minhu jeexa ma làq ci yàlla daraja ju rëy waaye wa an akoona shafian li xaw mi ma doon rammukatub ñi ma yaakaar bu ne li xaw mi mooy ummatu sayyidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam lay wax ne sama nit waaye wa an akoona xaadiman fi daw mi kon ñett yooyu moo taxoon mu dem ci géej ñoŋal lislaam ñoŋal alquran ñoŋal xeetu rasulullah ci sawa ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam iblis waxoon na yàlla ba yàlla ne usjudu li aadama ñu sujjoot mu lànk ba mu meree dane rabbi fa bi ma agoytani la aqudana lahum siratakal mustaqima suma la aatiyannahum min bayni aydihim wa min xalfihim wa an aymanihim wa an shamailihim wala tajidu aktharahum shakirin ginnaaw dig na yàlla nag jaar ci siratul mustaqima ndeyjoor ak càmmoñ kanam ak ginnaaw kaw ak suuf ba xeetu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam du ñu doon santaakoon yu tax ñu mucc ba nar a dem sawara yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xam njàmbaar gi yàlla def ci Sëriñ Tuubaa mu ne ko bàyyil ma ko fi soo ma ko fi bàyyile iblis dana kafaara ngi ñem lii te sama xarit danañ mucc ci sawara mu ne xirsu nabiyal muntaqa alayya xat kafa mawtan xat maha ilayya xër gi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xër ci man moo ma fegal dee loolu moo tax mu ñëw mu dellu si wax ne bokkoon na ca saxaaba yi ànd naag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam xasawaat yépp fekk na ko kataba allahu tabaraka wa taala anna katiba hadihi alxurufi min ahli badrin daal di wax ne shahida lillahu bi anni waahidu min ahli badrin maa nahaani jahil yàlla seereel na ma ne man Sëriñ Tuubaa kenn laa ca waa Badar waaye ba ma ca bokkee maa ca man rabiatu fil bay'i wa fil mujahada wa inda hizbillahi kullu shahada bay'atu ridwaan gisu borom doon gërëm jullit ñi bay wax laqad radiyallahu anil mu'minina is yubay'unaka tahta shajarati fa alima ma fi qulubihim fa ansala sakinata alayhim wa asabahum fatan xadiban Sëriñ Tuubaa nee na maa nga woon ca kuréel ba jaayante naa bayaxtu xayral xalqi tahta shajara ba ma jaayante ba noppi ca la gaaya door a jaayante waaye nag dama man ca jaayante ja man ca jihaad ja rabiatu fil bay'i wa fil mujahada wa inda hizbillahi kullu shahada yonent bi xër ci man xër gi mu xër ci man nag la ne yàlla bàyyil ma fi Sëriñ Tuubaa ba bu mu dee loolu mooy xir sunna bi yal muntaxa alayya xat ka fa mawtan xat naxaa ilayya xër gi yonent bi sallallahu alayhi wasallam xër ci man moo ma fegal de du ma dee rek li mu ci bind lu bari la bëgguma cee yàggal waaye li mu wax ne tursi anil mawti baqaa'ullahi abxaani yàllaahu li wajhillahi sama défense ci dee mooy desug yàlla bu yàlla deeyee amatuma garantie bu leen wóoree ne du dee kon damay am garantie du ma dee loolu moo waral mu ne abxaani yàllaahu li wajhillahi kafaani yàll baaxil mamaata sarmada wa bi baqa yeeya suru ahmada yàlla fegal dama dee faw te sama des itam mooy bégloo yonent bi sallam ndax ci laay rab moo xeetam wa bi baqa yeeya suru ahmada wax ne yuallimu alxayu alladi laysa yamut alxalqu an nii abadan lastu amut alxayu alladi laysa yamut yàlla mi nga xam ne mooy aji dund te du dee yuallimul xalqa dana xamal mbindeef yi ne leen abadan ba faw man Sëriñ Tuubaa lastu amut du ma dee ba mbindeef yi am xam-xam bu leer ci ne du ma dee kooki nag fa mu féete boromam ci jaam ñi féete fa yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci diine ji kudul ahmadu manu ko moo taxoon mu doon wax naan man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada nafaytu zannahu bi anni al xadim bi ma wana an mislihi kullu xadim man zannani xayra xadimil mustafa fa innani axdimuhu bi mustafa axdimuhu ila duxulil janna daaral xaraari wal muna wal minna waxul nitu ordinaire yi ay xuddaam yi ñu tànn la wax ne man zanna annahu yakunu abada yurdihi billazi ka xidmati bada ku jàpp ne mën naa bégloo yonent bi gërëmloo ko ba ma mel ni sama liggéey bu feeñ bii nafaytu zannahu dàqanaa njortam bi anniyal xadim nee naa ko man maay liggéeykat bi nga xam ne bi maa ci liggéey yéen woo xam ne wanaa lott na an mislihi ci def liggéey bu mel noonu kullu xadim bépp liggéeykat li ma def liggéeykat yépp lott ci def ko man donga maa ko man daal di wax ne man zanna ni xayra xadimil mustafa ku jortu ci man nag ne man keneen laa ku dul liggéeykatu yonent bi fa innani axdimuhu bi mustafa dama koy liggéeyal te ni mu ko tànnee laa koy defee nga xam ne kon yàlla tànn gi mu ko tànnoon def ko muy liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi gën a kawe ba mu wax ne mulkul alil baaxel xadim jaxale ni asnal xadim nguurug suñu borom gi moo daje def ma may liggéeykat bi gën a kawe wax ne darajati kaw ni xadiman muntaqa wa bi yu baaxi abadan zu toqa sama daraja mooy nekk liggéeykatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam te man la mboole mooy ragal yàlla yi di puukaréwoo la ñu namoon ci diine ji te lottu ja la ko doore ca yonent ya anbiya u yaag mursaluna yi ba ñu jeex man képp la yàlla may ma man ko def ko ci diine bañ may bégg mujj naa sax bi xidmatil muxtaari surtout bushra lil anbiya wa rusuli ahlul bushra yonent yi di ma béggee fa ñu toog di wax naan kii tudd wali yu te li ma def ci lislaam ji kenn defu ko ku dul moom mu wax ne suñu borom mujj jël sama mbind di ko puukaréwoo yonent yi baaha bi xattilaahu kulla mursali alal jamihi salawatil mursali boo xam ne nee na yow man xëy am suñu borom day dajale mbindee fii
di leen laaj ne leen secret bi gën a rëy ci alxuraan te ma dencoon ko ci ku ko xam ñëpp ne ci yàlla mu joxoñ ma man ahmadu mu doon jamaa buy tàkk ci samay loxo mu ne anaala nii kitaabu rabbi sirra bihi yu baahi zul baraya gurra mu ne anaala nii kitaabu rabbi téere bi yàlla bi may na ma loo xam ne bihi ca loolee yu baahi lay puukaréwoo zul baraya borom bindee fi alxurra sang yëpp teew yàlla di ma puukaréwoo kon alxuraan loolu la xamoon ba ne yàlla boole maag Sëriñ Tuubaa nu bañ a teqale ko mu ne raamal kitaabu kawnuhu maayi bi laa tafarruqin wa umri xat xubila ba yonent bi ne yàlla li ma bëgg ku dul Sëriñ Tuubaa mënu ko def ko muy sama liggéeykat ba mu naan raama rasulullahi min ilahi kawni xadimu abdallahi te tax mu naan alal ladi talaba kawni al xadim lahu salaama zil bariyatil xadim yàlla na nekk ca nga xam ne moo sàkk ma doon ab liggéeykatam sayyidina muhammadin xayral wara man xaadali xidmatahu wa suwara ki wammat ab liggéeyam teg ci samay loxo jël alxuraan indil ma ko ba yonent bi sallallahu alayhi wasallam sàkkoo mu doon ab liggéeykatam la alxuraan ne yàlla li nga bëgg ci man yaa ma gën a xam ne ku dul ahmadu bamba mënu ko boole maag moom ni nga ko booleeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu doon ab liggéeykatam moo doonub jumtuwaayam mu di la liggéeyal moo tax ba mu waxee ne damaa jaayanteeg yonent bi ubayyi yawma rasulal mustafa bi xidmatin wa asalullah al wafa lam ca jëkk a tex moom mooy uahidullah ala axsil kitab bi xidmatin al mustafa ba bi sawa léegi kóllërante naag yàlla ci liggéey bi may liggéeyal Musaa nag alxuraan lay jël mooy jumtuwaay bi ci lay liggéey la yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo tax mu waxoon ne bi xidmatil kitaab bi wal xadiis yi yasbutu laa bi zahabin mawrusi ci liggéeyal alxuraan ak liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ may doon ne waaye kenn du ma doon ci wurus ak xaalis daal nga xam ne kanzil kitaabu wal hadis wal adab laa jamaa fiddatin wala jamaa zahab sama koom ak samay ndam samay kopparfoor mooy alxuraan ak hadis ak alimul adab waaye du dajale wurus du dajale ab xaalis looloo waral ginnaaw lu dul boroom moom di yitteem yàlla faye ko loo xam ne mel na bindeef amu ko ndax li ko yàlla jaralu ko kurul ahmadu li mu defal yonent bi sallallahu alayhi wasallam keneen defalu ko moo tax mu ne ñaari pay yooyu laay boole yow ma xëyam aw moom fa morom jazaa'u rabbi wa jazaa'ul maahi xad agnayaani yaanil armaahi payug suñu borom ak payug rasulullahi laa boole moo tax soxlawuma ay kanu li ma yor moo ëpp ay kanu bi xid nga xam ne shakartuhu bi xidmatil mushaffa'i mustaghniyan bi sirrihi an midfa'i sant naa ko ci liggéey bi may liggéey rasulullahi doy loo naa nag mustaghniyan bi sirrihi la waxul bi sirriha de bi sirriha kon ad-damiru yarji'u ila al-xidmati ndax day ta'anis waaye bi sirrihi mbootum yonent bi ci boppam ak ni mu toll la wax ne doy loo naa ko nga xam ne ci loxoom lañ ko teg mu ŋàbb koy dem ak moom comme mu'jiza la wala kulliyati mu'jizatun ta'axarat wa xayru xayraatin da day ko du xerat sama lépp mu'jiza la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam tey ngeen ji yu ñu dëxëñ waaye ta'axarat dafa yeex a ñëw loolu moo tax doomu aadama yi daal di ciy gëlëm ndax li ñu xamoon mboole yonent yi jàlloon si mu'jizaat yi day nekk ci seen jamono ñu teewe ko waaye mu jàll bu junni at ak ñaari téeméer ak juróom-ñaar fukki at mu'jiza bi door a ñëw loolu moo jaaxal mbindee bi te nee na kulliyati mu'jizatun ta'axarat wa xayru xayraatin la day ko du xerat wax suñu borom ne ko ab xaytani mu'jizatan lil muntaqa man lam yuwaafiq ni yàlla xaama taqa yaa ma desal ma nekk mu'jizaat yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku wuuteeg man rek dajeg lu ko naqari wax ne ab xaani allahu bil muxtaari mu'jizatan kama bihi sama fawqal buraqi sara suñu borom desal na ma nekk mu'jiza ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni mu rañaane woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam alquran nettali ñu ko subhaanallazi asra bi abdihi laylan min al masjidil harami ila al masjidil aqsa alladi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir noonu alquran saxale ne yonent bi rañaan na la sëriñ bi wax ne noonu la saxee ne man mu'jizaat la ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam abxaani allahu bil muxtaari mu'jizatan kama bihi li sama fawqal buraqi sara mu ne loolu sax romb naa ko waaye sama xasida yi sax xasaa'idi min mu'jizaatil muntaqa sala alayhi man hadahu wantaqa sama xasida yi sax dafa bokk ci mu'jizaatu yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga xam ne digganteem ak boroomam kenn mësula jaar yàlla fa mu ko jaar ni ko sëriñ Musaa Ka waxe yonent bi sallallahu alayhi wasallam fa mu ko jaar kenn mësu ko faa jaar waaye li ñu ko fay mësuñu ko fay mel ni mbindeef wax na ne ëllëg yow man xam su may ñëw ci penc ma kenn du fa nekk di làngandoog man kurul kuy xaar ci sama daraja ñu ngir ñu xettale ko waaye sama moroom amu fa lam yabqa fil xalqi si waa man yatlabu barakati waxat ataanil matlabu waaye yàlla li mu doon joxe man Ahmadou Bamba la ko jox ku ngeen fa gis du ma moroomam su may ñëw ca penc ma karamati wa mafxari wa jeexi kitaabu rabbi wa rasulullah sama tedd nga sama daraja ak sama la may puukarewu ci penc ma mooy kitaabu rabbi téere suñu borom wa rasulullah ak yonent suñu borom bi téere bi defal naa ci yàlla lu ko kenn mës a defal mu fay ma ci lu mës a fay mel ni bindeef Mustafa sallallahu alayhi wa sallam ba defal ko lu ko kenn mës a defal ci di julli ci moom ak di ko tàgg ndax waxoon na ne zikru nabil Mustafa bil madhi aw bi salati xismati wa lidhi tàgg rasulullah di ko tudd di julli ci moom ak di ko tàgg mooy sama cër te ci laa tonoo baraw ñëpp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ne inna awla naasa bi yawmal qiyamati aktharuhum alayya salatan ëllëg yow ma xiyam ki gën a yey ci man ci nit ñi mooy ko ëpp lu mu julli ci man Sëriñ Tuubaa moo ëpp lu mu julli ci moom moo tax moo doon wax naan alhamdulillahi bila nihaya kama lahu shukru bi ghayri ghaya wa salawatuhu bi khayri adadi ma salamihi ala muhammadi wa alihi wa sahbihi wa ba'du fa inna li zil jalali abdu wa xaadimun lil mustafa muhammadi bil madhi wa salati tuul al abadi
nga xam ne kon cant ak ngërëm lu doorut fenn yamut fenn julleeg sëlmal yu doorut fenn yamut fenn yàlla nekk ci yonent bi sasam wa alihi ak ahlul bayt wa sabi ak sahabaam yi wa baadu mu taxarif boppam nag di wax ku mu doon di jàngale wa baadu fa inna nii li zil jalaali abdu na ngeen xam ne man jaamu yàlla la waaye wa xaadimun lil Mustafa Muhammad mooy liggéeykatu rasulullah Muhammadul Mustafa bil madhi wa solaati di ko tagg diirub jamono ak di julli ci moom tuulal abadi diirub jamono